tabaarakallaahu ay njàngaleem sayduna muhammad ci ay hadis yu wér ci loo xam ne bu ko jaamab yàlla bi defee ci mbaaxam bàkkaaram yi jiitu woon yàlla jéggal ko ci. boobu nag maa ngi ciy jiital lu ñu dee tuddee salaatu tasbiix. yow may déglu na nga ko teewlu bu baax a baax a baax bàyyi ko xel tamit te di ko def mbir mu nekk boo ci saxee di ko def rek bu yàggee nga man ko dootoo ko fàtteeti masala daal lay tax nit ki mokkal ko mooy pratiquer ko rek waaye jàng denc doo jëfee doo xam benn njariñ waaye mi ngi mel ni jaasi jël sa jaasi ji nàmm rek denc xeexi woo defoo ca dara daggoo ca dara amul njariñ su ko defee kon jël sa fetal dugal say bal denc xeexi woo defee woo dara amul njariñ su ko defee kon nag ndigle yàlla yi nga xam ne dafa ëmb njariñ ak xéewal lépp jëriñoo mooy tax nga mën caa jëriñoo njariñ daal jëriñooy tax maanaam borom mën caa bénéfice wu julli la goo xam ne am na njariñ lool boo demee ci imaamu tabaraani génne na ko abu naim génne na ko jëlee ko ca ibnu abbas doomi bàyyi tax yonantu bi la abbas mi ko jur dégg nga de abbas mi ko jur mook bàyyi yonantu bi di abdallah ñoo bokk ndey ak baay ibnu abbas mii nag moo jëlee ci baayam abbas moo wax ne baayam ñëwal na yonantu bi benn waxtu waxuñ nag suba la waxuñ ngoon la ba mu ñëwee yonantu bi ne ko ñu ne ko kii dee sa baay tëx bi moo nekk ci bunt bi mu ne digal leen ko mu ñëw ci la ñëw nag mu dugg si bi mu ñëwee yonantu bi ne ko yow suma baay tëx heure bi nga may seet si boo seetee hadis bi ni mu waxee fa mel ni guddi la wala muy heure yi bëccëg yoo xam ne heure boobu nit waru cee seeti nit mu ne ko nag waaw man de heure bi laa ñëw seet si la man mii nga xam ne maay sa maanaam baay tëx mu ne ko nag yow sama doomi mbokk mi tudd maanaam ay xew-xew cay jaahiliya xatak àdduna beeg bakkaar yu bëri yeeg yu doy waar yeeg lépp mu jafe-jafeem yi daal mu wax ko ko nit ki nag boo demee ci médecin lu lay métti da nga ko koy wax li ngay yëg nga di ko wax bul bañ dara su ko defee loola mooy tax moom moo mën a jaar fi mu lay mën a fajee moo tax ibnu abbas moo wax ne baayam abbas moo seet si yonantu bi waxtu woo xam ne du waxtu wu ñu war a seeti nit bu ñëwee ne ko sa baay tax de mi ngi ci buntu bi mook sa baay ñoo bokk ndey ak baay di abbas moom ne dafa laa soxla mu ñëw mu ne ko heure bii ngay ñëw di ma seet seem mu ne ko jaaxle rek ci bàkkaar yu bëri jaaxle rek ci ci yaram wu tayal ci mën a ñàkk mën a def yu wu bëri jaaxle rek ci jafe-jafe jamono jeeg doy waar gi wax a wax ba waxam jeex ci jooytu yonentu bi ne ko waaw kay loolu daal nga ne mooy say tànk mu ne ko lii de mooy sama tànk mu ne ko nag kon man de maa ngi sant yàlla mi nga xam ne moo tàbbal ci sa xol ci lii dégg nga de man na mu ne ko nag njàqare gi nekk ci man tamit yëg naa ne kenn mënu koo wuññi kenn mënu koo dindi jafe-jafe yi ku dul yàlla ci yàlla dong nga ko mën a dindi fa alimtu annahu laa yufarriju anni ahad illa allah suma anta kenn mënu koo dindi yàlla ak yow dong ak yàlla yéen ci man dara waaye su ma la wax de waxul ko ne ko yàlla rek ko mën a faj ak yow bu doon ak yow rek istiraaki la waaye defe na ko yàllaa ko mën a faj topp yow léegi nag yonent bi ne ko alhamdulillahi alladi awqaa hada fi qalbika waaye maa ngi sant yàlla mi tàbbal sa xol lii ba nga yëgee jafe-jafe yi ne kenn mënu koo dindi ku dul yàlla topp man loolu maa ngi ciy sant yàlla mu ne ko nag yow suma bàyyi tëx kaay ma may la kaay ma jox la tabaarakallaahu loo xam ne soo ko defee yàlla jéggal la sa bàkkaar yu njëkk yi ak yu mujj yi nga tay ak yi nga tayut yi nga xam ak yi nga xamut yu feeñ yi ak yu nëbbu yi yu njëkk ya ak yu mujj yi limal ko ba mat fukk wax nañ ne waxtu wam ko doon seet yi waxtu gannaaw tàkkusaan la su ko defee nag bi mu ko waxee lii ba pare nag Abbas ne ko loolu de soxla naa ko moo doon samay tànk mu ne ko daal na nga julli ñeenti rakkaa bu ci nekk fatiha ak saar woo mokkal baax na fatiha qul walaahu baax na fatiha falaqi baax na
fatiha ak naasi baax na fatiha ak inna ansalnaahu baax na loo man yaa xam ci alquran na fatiha ja mar rek loo ko teg ciw saar yaa xam gannaaw boo jàngee fatiha ja ak saar wa ba pare ca rakaa bu njëkk ba buy saar way jeex rek bu dul koo taxawal nga wax subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar fukki yoon ak juróom fekk bi nga koy wax yaa ngi taxaw gannaaw bi fatiha ak saar wa jeexee ba pare nga wax lii fukki yoon ak juróom loolu ma wax yëpp nag benn yoon la subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar benn la nga waxaat subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar ñaar la nga waxaat subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar ñett la noonu nga koy defee ba mat fukk ak juróom fekk yaa ngi taxaw gannaaw fatiha ja ak saar wa su paree nga rukkoo te say wóom waxaat loolu ma waxoon fukki yoon te mooy subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar fukki yoon fekk yaa ngi rukkoo su boobaa tamit nga siggi wax sami allahu liman hamidak rabbana wa lakal hamdu waxaat subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar fukki yoon su ko defee nga sujjoot wax ko fukki yoon bu paree nga toog gannaaw bi nga sujjootee sujjoot bu njëkk bi ca toogaay ba nga waxaat ko fukki yoon su paree nga sujjootaat waxaat ko fukki yoon su paree tamit nag nga toogaat foofa xam nga sujjootab ñaareel kenn du fa toog waaye foofa da nga fay toog nga waxaat ko fukki yoon boo ko calculer juróom-ñaar fukk la ak juróom boo ko seetee juróom-ñaar fukk ak juróom yi daal gannaaw fatiha ak saar rek mooy fukk ak juróom bu ko mooyee sest boo defati rek fukki yoon la fukki yoon gannaaw ba nga rukkooxee fukki yoon gannaaw ba nga siggee ca rukkoo ba fukki yoon ba nga sujjootee sujjoot bu njëkk fukki yoon ba nga toogee ca diggante ñaari sujjoot ya fukki yoon ba nga sujjootaatee fukki yoon gannaaw bi nga bàyyee ko ca sujjootab ñaareel ba loola bu fekkee fukk ak juróom ya gannaaw fatiha ja ak saar wa juróom-ñaar fukki sàbbaal ak juróom lay doon rakka bu njëkk bi nii la rakka am ñaareel bi noonu la noonu boo paree nag nga toog fa taaya su fekkee guddi nga koy julli boo taaya bu la neexee nga sëlmal jugaat kabaaraat indihaat yeneen ñaar rakka ci comme noonu nga taayahaat sëlmal julli ga mat su la neexee su fekkee yaa ngi koy julleeg bëccëg nag moom dañ lay tànnaloo su la neexee nga boole ñeenti rakka yépp gannaaw bi nga taayaa toog fa jugaat indi yeneen ñaar rakka yi taaya sëlmal comme ni ngi jullee tusubaar ak tàkkusaan rek ak gexe nga xam ne boo amee ñaar rakka da nga toog taaya waaye nag da ngay jugaat indi yeneen ñaar door a taaya sëlmal su fekkee bëccëg nga koy julli bu la neexee tamit boo ko julli bëccëg soo xamee ñaari rakka nga toog taaya sëlmal jugaat kabaar indiwaat yeneen ñaari rakka toogaat taaya sëlmal dañ lay tànnaloo buy bëccëg buy guddi nag li gën soo xamee ñaari rakka rek sëlmalal jugaat indiwaat ñaari rakka sëlmal kon nii la ñuy jullee salaatu tasbih mu nekk loo xam ne boo calculer sàbbaal ya maanaam rakka bu ne juróom-ñaar fukki sàbbaal ak juróom la muy 75 sàbbaal boo ko jëlee nag ba muy 4 fois 300 la lay jox maanaam 75 fois 4 300 la muy ñetti téeméeri sàbbaal mu ne nag noonu ku ko jullee guddi la bëccëg la sa bàkkaar yu njëkk ya yu mujj ya nga tay yi nga tayut yi nga xam yi nga xamut yu feeñ ya yu nëbbu ya yu mag ya yu ndaw ya yëpp yàlla jéggal na la ko bi mu ko waxee Abbas ne ko soxla naa ko dee mu ne ko jox naa la ko ñun tamit ñu ne ko soxla nañ ko dee mu ne jël leen yéen ñëpp muy xeet bi ku ko ci man ba mu ko waxee Abbas war mu ne ko boo ko manee bët bu set nga julli ko wenn yoon soo ko mënut weer wu ne benn yoon soo ko mënut xat mu ne benn yoon soo ko mënut maanaam sa dund gi lépp nga fexe ba julli ko ci wenn yoon kon julli gu baax la soo ko mënee daal guddeeg alxames gu ne bër seddi àjjuma julli ko xiw du doy guddeeg dimanche gu ne bër seddi altine julli ko ba tey xiw du doy ndax ñaari guddi yi ñoo ëpp ngëneel ci guddi yi semaine bi ku mu ci ñaari guddi yi yërmande yàlla day wàcc ba tolloog asamaan si tiim ñu ne kuy jéggalu ma jéggal ko kuy ñaan ma may ko yow nag su la fekkee nga julli gi bokku ci ñu jéggalu su boobaa maanaam benn bal la
boo xam ne rey nga ci ñaari pitax muy jéggalu yàlla ga ca guddi ga ak def luy tax yàlla jéggal la muy salaatu tasbih gi tamit maanaam ca maanaam guddi ga. kon su boobaa loola nekk na loo xam ne lu ama am njëriñ la. julli gaa ngoog yonentoo ko waxal boppam du waxi kenn mu jox ko bàyyi taxam bii di Abbas ba mu ko joxee rek la ñu ko joxaale ñun ñëpp. mu ne julli gii yonentoo koy wax ne ko boo ko jullee ba pare sa bàkkaar yi bu xemoon ni biddiwi asamaan yi biddiw yi keneen ni mu bëree kenn xamu ko nu muy bëri nga xam ne mooy tolloog biddiwi asamaan yi mooy tolloog kaasi kawsar ya te xam nga ne kaasi kawsar ya jullit ñëpp kenn ku ne sa kaasa bopp xamul mën naan abal ma kaas kon xam nga ne bëri na de boobaa nag sa bakkaar yi yonentoo waxal boppam ne doonte mi ngi tolloo ni biddiwi asamaan yi wala mu tolloo ni kuusi beeñ bi suuf si ni mu bëree beeñ bi wala mu tolloo ni duusi géej gi su boobaa yàlla jéggal na la ko na nga rafetal sa njort ci loola kon xam nga loolu baax na te mu ne ko fa ida faraxta walaw kaanat zunubuka misla adadi nujumi sama mahaha allah wa in kaan misla ramli aajilin maanaam mahaha allah wa in kaan misla zabadil bahri mahaha allah kon julli gaangoog gu xam-xam solo la jullit bu nekk nga ci góorgóorlu di ko def ci dundam benn yoon wala weer wu ne benn yoon wala xat bu ne benn yoon wala semaine bu ne benn yoon wala bis bu ne benn yoon wala sa dund gi lépp nga fexe ba def ko ci benn yoon soo ko mënoon daal guddeeg alxames gu ne rek bër set di ajjuma nga def ko wala guddeeg dimanche gu nekk bër set di altine nga def ko lii bokk na ci yi kafaara bàkkaar ba tax na bu ñuy lim yi kafaara bàkkaar moom salaatu tasbih lañ cay njëkk a wax kon salaatu tasbih ngoog niñ ko waxee tabaarakallaa yu ñëpp tamit ñi bokk ci góorgóorlu ci beneen bi tamit ci li nga xam ne day kafaara